asalaamaaleykum mbokki internet yi gannaaw ba ñu leen nuyoo di leen ziar bu baax a baax di leen jaajëfal ci seen leader seen bi nga xamante ni bii askanu Sénégal ak li ko wër yëpp moom la ñuy seetaan muy direct 24 TV ndeysaan ngeen jàkkaarloog seen xarit seen mag seen doom seen rakk seen càmmiñ seen lépp Alaaji Bour Guéweul Mbaye animateur bu mag bi macha allah bu téye micro rek askan wi yëpp daal di kontaan tey mbokk yi nag ñu ñëw ci combat yu am solo yoo xamante ni war naa am fii ci Sénégal ndeysaan ci saison bi nga xamante ni bii mooy saison de lutte bii di waaj a ubbi mu nekk ay combat de choc mu nekk combat yoo xamante ni askan wi war nañ leen koo leeralal bu baax a baax ngeen xam ne saison bii ñu génn neex na lool waaye saison bii ñu dugg moo koy dàq. bu ñu defee noonu nag dañuy nuyu suñu xarit ku ci mel ne docteur Niang di ICP ca poste de santé bu Ndindi di nit ku baax di ko yàlla baaxal di ko jaajëfal bu baax a baax moom docteur Niang l'homme de social di kontaan ci moom bu baax a baax macha allah mbokk yi ci combat bi ñuy njëkk a ñëw muy diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang Balla Gaye 2 bërki Dembo Ndiaye mu tase fi ak Gris Bordeaux le tigre de Fass bëreeg moom combat bu métti combat bu am bagarre waaye combat boo xamante ni bii jeexee na ci bëre mu mel ne ñoom ñaar la ñu waxante woon ca signature contrat ba def nañ ko ku ne Balla Gaye 2 wax doomi Double Less wax xale boo xamante ni bii dafa mën a bëre ba pare dafa xam làmb kan mooy sa baay Double Less rek daa doy sëkk waaye li ci aju mooy ñu ñëw ci Boy Niang 2 Boy Niang 2 ndeysaan di doomi déggool kuy sa baay ñu ne déggool rek ndeysaan kooku daa doy carte d'identité fii ci Sénégal ndax déggool def na lu ne ci làmb mu nekk combat de choc nekk combat boo xam ne Balla Gaye 2 ci la war a wane confirmation ndax ñëpp nee nañ sa diggante ak Gris Bordeaux dafa am noo ko bëree da ngaa faqastalu daan man ma ne bi ngay ñëw ci combat bi de indi nga fulla indi nga fit waaye indi nga jom kon Balla Gaye war ngaa wane ne say fans wax dëgg yàlla sama diggante Gris Bordeaux dama cee wane fit dama cee wane fulla waaye dama cee wane jom kan ngay dajeel nag Boy Niang 2 Boy Niang 2 bëreeg bërki démb tafaatin combat bu am solo bëre ak tafaatin combat boo xamante ni lim ci am lépp xelam moo ko may ndax am na nu mu doon dëggalee boppam digganteem ak tafaatin mën na caa jëlee lu ko naqari kon nag mbokk yi xam leen ne saison bii di ñëw di ngeen ci am combat yu neex combat yoo xamante ni njarndeem la dina mel ne tuq su bënn saañ ba réer waaye buñ jugee ci diggante Balla Gaye 2 ak Boy Niang dañuy ñëw ci diggante Bombardier ak tafaatin diggante Bombardier ak tafaatin ñi ngi naan taxaw na ñi naan taxawul ak lu ci mën a am bu taxawee di ngeen gis combat bu doy waar ndax Bombardier ak tafaatin dañoo bëre woon lamb ji yéen ñëpp gis ngeen ni mu demee woon Bombardier fi mu toll nii jugee ci défaite Bombardier jugee ci défaite ci digganteem ak Eumeu Sène Bombardier kon buy bëree tafaatin nan la war a def waaye tafaatin nekk xale boo xamante ni bii gis ngeen li mu bëree Boy Niang 2 tafaatin nekk mbër moo xamante ni demoon na ba ñëpp ne génn na ci làmb mais bi mu ñëwaatee ci làmb dafa wane fulla wane fit wane jom wane doole kon combat boobu tamit nekk combat boo xamante ni tey bu taxawee dina nekk combat de choc dina nekk combat bu neex amateur yi dina nekk combat boo xamante ni Sénégal ak li ko wër képp koo xamante ni da ngay dund làmb rek di nga ko war a mën a bàyyi xel bu baax a baax waaye bu ñu jugee ci boobu combat dañuy dem nag ci diggante Zoss ak Moussa Ndoye Moussa Ndoye nekk xale boo xamante ni bu jugee lébu yëpp jóg Moussa Ndoye nekk xale boo xamante ni bii moom it dafa juge ci défaite digganteem ak Sa Thiès mu nekk combat bu bëri woon coow waaye nag Zoss tamit jugee ci combat boo xamante ni moom it yàlla dafa dogal mu am ca défaite waaye diggante Moussa Ndoye Zoss nekk na lamb joo xamante ni lamb ju neex lay doon ndax Moussa Ndoye du mbër muy arrière te Zoss tamit avance bu mu jël rek bir na ne ñeme na mbër bi mu war a bëreel te yàlla mën na ko cee defal tawféex ndax Zoss dafa nekk mbër moo xamante ni mën naa këpp sa yalwaan mën nga yaakaar ne yaa ko mën ba jouru lamb ji mu ñëw am sa kaw ndam waaye nag kan lay dajeel xale bi nga xamante ni mooy gonek yaraax gi xale bi nga xamante ni bu jógee lépp yëpp jóg bu ñu jógee ci combat boobu nag dañuy jàll ci combat bi nga xamante ni nag mooy njarndeem gi ban combat mooy njarndeem gi Franc ak Forza bi mu taxawee ñëpp dañ ne Franc warul woon a jël combat bi ndax kan lay dajeel Forza mi nga xamante ni bi loxo yi daa mel ne lem bu ñu jaxaseeg suukar Forza mi nga xamante ni bi dafa mën a xeex waaye Forza bi nga xamante ni bii dafa respecté lamb respecté adversaire am waaye kan lay dajeel
Franc mi nga xamante ni moo fi daan jël bu rëy ba soq mi nga xamante ni doon wax bëre rek la mën keroog bi Franc dajeeg soq bëre ba réer na soq waaye nag Franc dani pour ma def confirmation faaw ma jël luur jël ku mën a xeex kan la jël ñu ne Forza kon xaar leen combat boobu tamit dina neex waaye bu ñu jugee foofu dañuy dem ci diggante Sa Thiès ak Reug Reug Sa Thiès ne xale boo xamante ni rek fël nga di jéem a jaay affaire bala ngaa dem ci samay grand man ngay njëkk a dajal ndax man maay buntu bi waaye nag Sa Thiès faites attention bu baax a baax ndax kan ngay dajal Reug Reug mi ub làmb yi Reug Reug mi nga xamante ni bii moo fi bëree guy gi combat bu rëy bi ñëpp doon wax Reug Reug warta jël guy gi Reug Reug ne mbapat mi rek nekkuma fi ngir mbapat damaa bëgg a dugg arène nag wane samay palmarès wane li ma mën ci bëre waaye wane li ma mën ci xeex kon mbokk yi combat yi nekk na combat yoo xamante ni indiloon nañ ko askan wi war ci waxtaan ak ñoom comme ni ma leen koy waxee rek yéen a ngi may seetaan ci direct 24 TV nekk télé boo xamante ni askan wi yëpp a koy bàyyi xel ki nekk ci micro bi Alaaji Bour Géwal Mbaye ñoxo Kumba Aram Mbaye Mbadaan Jimbi Kura Salla Jojo Yande Koddu Yande borom lamb yi ci jam-jam bokkul ak ji ci kangaarloo borom juróom-ñaari maami garmi yi maa ngi nii kuy nëbbatu du ko wax kuy làqatu du ko wax kuy bañ ku la gisit du ko wax waaye ki nekk ci caméra bi muy rafet lool di neex mooy Xalilulaa sama caméraman bi nga xamante ni lépp lu mu filmé wul baaxul mbokk yi di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal bépp xalifa général di ñaanal sama sëriñ Abdul Karim Mbàkke borom makarimal axlaa naaru maam awa fay mu yàgg fi loolu te wér balay sa buri sëriñ Mbàkke maaram xaadim borom jaam ñi di ñaanal xalifa général kullu Baay Fall Amadou Fall Sayer Ndiaye biram njëbbee nga ca ngaay góor dëgg bàyyu Lalla Fall waa ndeysaan di ko nuyu bu baax a baax foofu ca Ndindi sëñ Fallu sama yaay ndeysaan mama Aysata Dieng Saala di ko gërëm bu baax a baax ndax sama dëkkandoo la di tukulóor bu baax a baax nee naa man rafle wu ma tukulóor bu baax ndax yàlla dénk na mu mama Aysata Dieng di ko ñaanal mu gudd fan lool fekkee ndeysaan lépp loo xamante ni rek njaboot gi mébét nañ ko ci moom mama Aysata maa ngi lay ñaanal bu baax a baax di la sant di la gërëm bu baax a baax waaye noonu laay def gërëm ko sant ko sama xarit ba Abdou Bigué Ndiaye ndeysaan Ndiaye jaata Ndiaye surtout albure jogomaay arbiri bu leen penda njéeme biram penda njéeme Ali Sey Nëbbu maa ngi koy bégee bu baax a baax ndeysaan di ko kontaan ci moom boo liggéey sama xarit ba maa ngi koy bégee ndeysaan Tafa Ndiaye Mohamed Thiam ca pharmacie ba maa ngi koy bégee di kontaan ci moom bu baax a baax waaye Mara Dieng Sala fàttewuma la grand Tafa dem maa ngi koy bégee bu baax a baax di bégee sama baay bu baax boobu sama baay pap Cuun baay pap maa ngi lay ziar bu baax a baax taalibe sëñ Cheikh Ndigal Fall boobu di ko wax Cuun Demba Yacine Sa Góor ak Baba Yacine Sa Góor Alpha Misi Balakos maa ngi koy bégee bu baax a baax ak sama aaw buru këram boobu Amina Diallo madame Mbaye maa ngi koy bëggee bu baax a baax caat ndeysaan soxna Dabalam maa ngi koy bëggee bu baax a baax Adja Jaara Cuun di ko bëggee bu baax di bëggee Ajaratu Asu Cuun Géey sama yaay sama xarit di ko jaajëfal bu baax a baax di kontaan ci moom waaye nag noonu laay def bëggee Xuja Ñas artiste bu mag bi ñu gën koo xam ci Xuja Gaz manaan ko ndeysaan Xuja dundal ba say may di baawaan rakk ju baax gore loolu bëgg ma waaye di jaajëfal ñëpp nag di bëggee bépp artiste bépp champion boo xamante ni rek yaa ngi toggoon doon ñu seetaan ci direct 24 TV la chaîne leader jërë ngeen jëf